comme ni ñu ko baaxoo defee nag bu koor gi dënmal si commission sociale bi moom naka jëkk yitte yi muy def mi ngi ci mu jugee ci ab jaayante boo xam ne ñun ci suñu biir ginnaaw bu ñu joxee ñaar téeméer ci Touba ci kanam ñaar téeméer yi nga xam ne dëkk bee tax ñu koy defaree dañuy jaayante waat nag ci suñu biir ku ci nekk yëkkati li nga am ngir ñu mën cee jàppale askan wi ci wàllu wér-gi-yaram ak yu ni mel bu dënmalee koor nag ñu def ab recensement bu mag boo xam ne dañuy ren jii jëloon nañ ci dëkk bi lu tolloog 3 junniy borom kër alhamdulilah fii ñu toll mel na ne ñu ngi koy bëgg a jeexal bu noppee danañ dem ci daara kaamil yi waaye ci biir 3 junni yooyu noonu ci lañ séddale woon suñu bokk yi nga xam ne suñu borom da leen a teg ab nattu te ñu bokk ci ñun comme ni ma koy faral di waxee rek buñ demee ca prison ba damay wax ne fii ñu ñëw jumbul kenn ci ñun mën naa am sax man mii yëkkati kàddu mën naa fee fanaan si ndax mën nan laa tooñ dugal la fi waaye mën ngaa tooñ ñu dugal la fi li ñuy wax tamit handicap mooy ku manqué ab cër ñun ñëpp ay handicap lañ xëy na dafa am handicap moteur am handicap yeneen ak yeneen waaye ku ci ñun ñëpp ndax suñu borom rek moo mat kon ñun ñëpp ay handicapé lañ te nattu boobu tamit mën mii di wax yàlla nañu suñu borom musal waaye jumbu ma man na maa génn nii rek bokk ci yéen ñun ñu toog fii yëpp kenn mënut a garanté ne du bokk ci yéen ëllëg ginnaaw bu mu bokkee ci yéen nag ba noppi waaye li leen dal natt boobu di ko dal kenn mënu ko garanté ndax li ñuy wax naan dundigu sotteegul lu nekk xañ na ca kon ci ñun ngeen bokk bu ngeen gisee man bi ma ñëwee rek bëgguma woon ay yëkkati ay kàddu yu demee noonu mooy nit ki dañuy wax ne laa sukkur alal waajib maanaam li la war boo ko defee jëruñu la ci sant donte nag olof yi danañ wax ne jar na ko kay ndax li ñuy wax naan àll jërut sa nawee mat jar na ko ndax am na àll yu amul mat waaye ñun dañoo gis ne li ñu war a def ci yéen asaka ja defaguñ ko kon nag liñ ciy jéem a kus néew jërut ñu ciy séentu ci yéen ngeen ñuy sant di ngeen ñu nar a sante da ngeen ñu koy defal ak ñaan ngir ñu mën a am ay xéewal yu gën a yaatu yoo xam ne nii mbooleem lii ngeen fiy jàmbat te am na ci loo xam ne suñ kàttan àggu fa ñun suñ kàttan dana fa àgg bañ mën koo taxawee ndax bu fekk suñu ak kàttan àggoon bu duggee ci suñu nopp tey jii bu subaa da ngeen ci teg seen bët te am nañ yéene jooju te tamit suñ borom mi nga xam ne nii moo dañ kumpa xam na ne yéene jooju mi ngi ci te Seexul Xaadim mi nga xam ne nii moom la ñuy jaar ngir di jéem a dàkk ak bëgg-bëggam di ko liggéeyal ci lii tamit jot naa ne Seexul Xaadim mane na ci borom moom lu ne te dama ci am yaqin sax maanaam jot kon li ngeen wax dégg nañ ko bu baax kon nii Touba ci kanam commission sociale bi def ñoo ngi koy sàkku ci mbooleem koo xam ne suñu borom mën na la gan ndax wax nga ne léegi Cheikh Mamadou Mountakha taxawaay yi mi am ci yéen nii mu leen taxawee noonu lay taxawoo mbooleem ku nekk ci dëkk bi sëñ bi nag fu mu wuteeg nit ñi mooy sëñ bi moom du def lu mu def fësal ko wala lu mu def wax ko moo waral yu bëree bëri sëñ bi mën na koy def te amaana kam koy defal bu ko waxut mën nañ cee bañ a jot waaye la ko war lépp mi ngi ci tëlul dara li muy wax naan sëriñ bi tëlul dara lu dul boromam waaye moom tamit tërul dara lu bëgg-bëggub sëriñ bi kon ñu ngi koy gën a ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal te wax nit ñi ñu gën leen a bàyyi xel kenn waru leen a jànni kenn waru leen a wan benn comportement buy wane ne lii kat moo leen dal te ni nga ko waxee léegi rek bari na ci sama classe gii bu rombee koo xam ne nii ay cëram dafa manqué bu leen doon yelwaan sax dañuy làmb seen poos ne ko tey de yoruñu damaa yorul weccat moom soxlawul weccat ndax boo ko joxee weccat lu mu koy jariñ lim soxla mooy li nga denc sa poos bi wala li nga denc ci sa banque ba nga génn ci lim bu am solo jox ko waaye weccat moom kenn soxlawu ko borom kër ne yow yorum njaboot toog ci naaj wi mu di ko lakk mu di la tàllal loxoom ngir jàpp ne war nga ko caa mën a wut te jox gi leen di jox lu ñu war la ndax képp ku suñu borom jox alal rek dala caa délégué wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fiihi suñu borom dala caa délégué waaye moomoo ko te ñii laaj ak ñi suñu borom xañ seeni alal xañ ñoom dañoo am àq ci wa fi amwaalihim haqqun lizaa'ili wal mahrum dañoo am warugar ci nga jox leen ci alal jooju kon alal ji suñu borom dala koo dénk rek waaye moomoo ko moo tax buñ la ko joxee tamit wëru leen ñu cee sant ndax loo xam ne moomoo ko suñu borom la ko dénk yóbbanteb jàmbur wala dénkaaneb jàmbur boo ko dellee borom mën na la cee bañ a sant ndax da ngaa def sa warugar rek moo waral tamit ñun bi ñu indee yii buñ sañoon ak cant du ci am ak genn kàddu du ci am waaye nag li tax ñu mën a yëkkati kàddu mooy jàmbat yi nga xam ne nii moom nga ko joxe fii moom nga wax fii dañoo bëggoon jàmbat yi saafaroo moo tax ñu yëkkati kàddu yi kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ñu jéem a roy Cheikh Mamadou Mountakha ci jëf yi nga xam ne mi ngi koy def
rawatina bu ñu koy def ci suñu bokk handicap yi ñu gën leen a gestu wàllu infrastructure tamit yi ñuy liggéey ci dëkk bi ñu leen ciy sóoraale ndax bari na bërëb yu ñuy liggéey yoo xam ne ñi am yi tànk di dox dong lañ ciy sóoraale ak ñi nga xam ne ñoo yori bët di gis waaye ñi nga xam ne nii amuñuy bët wala amuñuy ay tànk yu ñu mën a gisee ñooñu kenn duñu ci sóoraale kon loolu tamit ñi ngi ñaan ñu leen ciy sóoraale bu baax a baax ndax ci askan wi lañ bopp te ci suñu biir lañ bokk te jombul kenn ci ñun ku mën a doon ci ñun rek lii leen dal mën naa xëy suba dal la mbir nag bu fekkee da ngaa bëgg bu la dalee nga am ay taxaw yow ba nga mënalee sa bopp da ngaa war a taxaw ñi nga xam ne ñoo nekk ca wet googa kon ñi ngi ñaan suñu borom gën leen a yàggal gën leen a wéral xéewal yi ñu leen di jox tamit ngeen mënal seen bopp ngeen am lu ngeen mënal seen bopp ba bokk ci ñiy dimbalee suñu borom mën na ko wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz min